àdduna yow jëf ji nu def yaa mën a wor te mën a kaaf loo mën a génne duñu saaf yàq nga loo dootul defar àdduna yow jëf ji nu def yaa mën a wor te mën a kaaf loo mën a génne duñu saaf yàq nga loo dootul defar yaa ñàkk ngor te mën a wor gàddu nga àq bépp gor ngir jël nga kiñ amoon ci mbër yàq nga loo dootul defar ku def ci ñun lu baay deful ku def ci ñun lu yaay deful aska di jaay ak kiñ gisul àdduna yaa bon ñàkk ngor waa Sénégal jug leen te waaj ndegam ka daa jox waaju laaj bafar joxaale kundu laaj moo xëy ni mees kenn du fi sar tarbiya tay ne mi ngi jooy Sëriñ Saaliw tarxiya it nee na la wooy xuraanu jooy tawbatu jooy kenn gisatul ki leen di yor ay waay fun giseeti nit koo xam ni nit ku jaar ci nit ku jaar ci moom yore lu maar lu ñepp xaaj lu di sa mer ay waay ku deeti yor gone bu matamat ci wet gu ne man la imaam ci saasu ne muy xeeb jafam te naa du mbar ay waay ku deeti fekk balaa bu nara wàcce ci mala jàngul Xuraan tu balaa du wàcce ak di dur xel ko ma jooy na nee na ay fu muy jëleeti nit ku ko may li nga ko may ci xeeti may yaa tax turam wa dem bandar cheikh yépp jooy nee nanu ñoom kenn amatul ku mel ci ñoom ni nga meloon ñépp ak ni xiim ndax dekkalaan nga mépp mbar cheikh yépp jooy nee nanu ñoom kenn amatul ku mel ci ñoom ni nga meloon ñépp ak ni xiim ndax dekkalaan nga mépp mbar yow yaa taxoon addiya jóg seex yépp daare yépp teeg seen mboot yu rëy ya dootu doog waame mi yaa taw gu bir seex yépp daa ñëw di la laaj nga leen di duuñal ak a xaay tey amatoon ku ndeeti laaj xel kooma def nga ko badar bay loo nga waaju mus la bay xalal nga seex ci yoonu bay ñeppa ngi bay ngir di la rey Seex Saaliw yow yaa di gor bay loo nga waaju mus la bay xalal nga seex ci yoonu bay ñeppa ngi bay ngir di la rey sa géej gu rëy gi dootu fel yow yaa tax sëriñ nurub sëriñ yaa fa bi dongo ak sëriñ nga boole ñaar ñepp jariñ lenn njariñ sa jëfa bir ña daanda moo ju dooki baay maga ki ndey ak ni jaay sat nga leen ban xëy ko jaay ñëw fii si yow xeeñtu sa mbir wàcc nga Mbàkke nelawal ndax jëf nga fii lu xel dajul ñeppala seere yaa matal nit ku kañaan ak ku soxor li nga jëfal yoonu murit xam na ni xel ni yaay farit bañ la gisul lan ni bari ñëw fii si yow xeetu ci mbir yow yaa taxoon ma maandu jox ci ummu islam bi ñépp benn defal nga fee defar ko jaag waame mi yaa taw gu bir Tijaan wa Xaadiru Ñaseen ak jàmmalaay ñeppa nga miin ku ne nga jox lum xamaloon ci seeni maam yaa leen defar li nga defar ci xeetu nit ñu nara bon te nara root te léegi ñoom ñoo gën a mat ñuy xëy di digle ak di yar yaa leen fi bàyyi doy na noo
bañ la gisul ndax wan nga noo fin war a jaar baaxal nga noo ñun ñépp ñoo ngi gor yow noppalul Daaru Salaam ndax Mbàkke yow amoo malaam kafaytana sama xaab ansil boori ma bakkan nun ndongo yee yàlla na nu def jant yu leer tan yori yaaf taar ñu Mbàkke bu ñu kaaf te yàlla bu ñu jëf lu la mer nan gudd fan te am alal te yokku barke yor kamaal tamatamat ku tooñ ñu baal te bul tase ku namadul nan were werte welo lool dogul nu junne bu nu xool dogul nu rab akum notteel ak ayu jaam ayu góor ku la liggéeyal tuufu na ku ko deful moom alku na ku la xëyal baa gontu na mel na ni waaju teew Badar addiya bawoon daaw ñoŋ bag sa jotee la xëy di ñoŋ yow yaa ko sàmm saytu ko ay waaji tey nee na xasar ña daa ko laaj ak manayam daawun ca def lu farlu am njariñ ji Mbàkke yaa ko xam Seex Saaliw yow yaa di gor sa jëf ju rëy ji dootu fer sa taar yu rëy dootu fer defal nga dun beeg mépp mbar dootuñu topp menn mbar ëppante naag atul moroom ko bañal ko baamuloo bu wutal ki am moroom nit koo fi gis moo ko defar te nga taxawlu say xanaa te ñaan fi buur bi Rabbana mu may la mboot ba naa xanaa kii moo fi nekkoon fee di gor te nga taxawlu say xanaa te ñaan fi buur bi Rabbana mu may la mboot ba naa xanaa kii moo fi nekkoon fee di gor